alors nee ne moins ñu xam problème yi nga xam ne sénégalais moom lañ confronté wu pour que candidat yi laaj bi nga laaj ci jëmale ko ci Macky Sall ci tànneef bi mu war a tànn je crois que Wolof Njaay dafay wax ku iñaane sa ndono sa déewin ñaaw Senghor dafa dem wut dauphin am la defal ko étape yu bëri def Abdou Diouf sax ministre du plan 35 indi Abdou Diouf mu nekk son défunt en tant que premier ministre en cas de suppléance mu jël place am Abdou Diouf tam bi mu toogee indi na parti socialiste 96 congrès sans débat mu tànn un certain Ousmane Tanor Dieng bi nga xam ni préparé woon nañ ko dem nañ sax ba jox ko affaire présidentielle Djibo Leyti Ka génn 98 boobu sax yaakaar naa ministre de l'intérieur bi nijaam la woon Daouda Sow yàlla ko yàlla yërëm ñu ne duñ ko jox li nga xam ni mooy këyitu mu am parti mu dem allié ak Talla Sylla loolu la indi woon URD jëf jël n'est-ce pas maître caabi ji oui mu am 11 députés ci jamono boobu ñu dem Moustapha Niass 99 juin il sort ak AFP loolu bokkoon na si li yombaloon Ablaye Wade bu mun a jot nguur parce que parti socialiste am na lu denc moom ay dissidence Abdoulaye Wade bi mu ñëwee Idrissa Seck génn ñu minimiser yëf bi ñu dem élection 2007 mu jàll Macky Sall génn 2008 donc quand tu perds quelqu'un de la trempe de Macky Sall ci jamono boobu ak quelqu'un de la trempe de Idrissa Seck mu nekk ay défection de taille dafa nekk lu précipité li nga xam ni mooy surtout régime libéral bu Ablaye Wade Macky Sall waxul wii waxul non wër-wër loo naag peu importe dem na ba élection yi des daanaka juróom-ñaari weer juróom-ñetti weer mu ne moom du nekk candidat woo ay ñoñam ñu ne ko dina la jox carte blanche mu war a tànn kon nag dafay am moom équation lay am problème lay am parce que pour mu tànn koo xam ne dina nekk unanimité ci ñëpp dafay jafe pour mu tànn koo xam ni coalition bi yëpp dinañ ko suivre tamit dafay jafe parce que ku si nekk am na ñu amoon seen agenda politique amoon na ñu am seen objectif ñu àndoon ak moom bëri na ñu doon wax ni Macky su nekkee candidat maa ngi si ginnaaw mais jour bi mu teeree ni nekkul candidat la ku nekk si ñoom génnee sa bëgg-bëgg sur ce mu am ay profil yu bëri te wute maître wax na dëgg am na ñoo xam ni ñu ngi def lobbying tapé pour ñu tudd leen pour que suba ñu mën la woo négocier ne la bàyyil boo bàyyee bi ma jox la bi mais ba tey rek ci njëlbeen bi ma waxoon ne ku iñaane sa ndoon na sa deewin ñaaw mooy Macky Sall dafa amoon horreur des numéro 2 vous savez suñu dëkk dans l'histoire politique du Sénégal on n'aime pas les numéro 2 bu dee PDS yàgg na am problème boobu de Fara Ndiaye en passant par Idrissa Seck Macky Sall et cetera Macky bi mu ñëwee il a fait le vide autour de sa personne Mimi Touré tëb na ñu naan mimi ñëw na mimi ñu jékki-jékki mu wekki wàccee ba ci suuf rétrograde créé ko envoyé spécial Amadou Ba mii ñuy wax jékki-jékki na ñu dindi ko kenn déggatu Aly Ngouille Ndiaye bi ñu commencé wax Aly Ngouille Ndiaye dindi na ñi mu àndaloon sax ca njëlbeen un Alioune Badara Cissé trempe bi mu am ak yëpp dañ ko mujj yóbbu médiateur de la République jële ko ci affaires étrangères nekkoon poste de souveraineté donc Macky a fait le vide autour de sa personne nee naa Aïcha toog nañ fi nu melaan nga laaj ma nga ne ma Macky dina poste premier ministre nee na dafa bëgg gouvernance bu gaaw man nee na Aïcha man analyse politique laa ci def parce que Macky bi mu paree 2019 bu dindee poste premier ministre bi parce que xam na ni su fa bàyyee poste premier ministre bi mën na indi coow parce que dinañ déjà calculer question de numéro 2 mu dindi ko du moo ko dindi woon moo ko indiwaat bi mu ko indiwaatee kan la ko jox Amadou Ba la ko coow li dina bëri Amadou Ba kenn du wax jàngul kenn du wax amul compétence kenn du wax àndul ak Macky waaye bu Amadou bëggee keneen bëgg na Abdoulaye Daouda Diallo ne bëgg na ñu tourné Abdoulaye Diouf Sarr ne bëgg na on se retrouve Abdoulaye Diouf Sarr Amadou Ba daje nañ coow li bëri na saisi yi jóg na kon am na lu ñuy xëccoo fu dara newul kenn du fa xëccoo nga tourné Mame Boye Diao ne man dem naa Kolda élection locale damaa demal sama liste bopp gagné na bu ñuy nekkee impôt domaine nekk fa dirigé naa ko moom it na bëgg na keneen na bëgg na
alliés yi aussi am ñu ne bëgg na mais dans tout ça Macky dafa am benn machine bi il faut mu am ku mu koy yàqale kan la koy yàqale Boun Abdallah Dionne am na ñu ko cité parce que moom Macky commencé woon nañ ca Petrosen ba egg nañ fii en terme de loyauté léegi Macky ban profil la war a teg bu ko arrangé pas pour arranger état au Sénégal wala kii mais le projet politique de Macky Sall d'abord kan la war a jox lengeem ànd ak moom gunge ko campagne ndoog moom mu mel ni moom jóge parce que Macky deful comme Abdou Diouf dafa quitté dem yoonam mais Macky dafa bëgg a rester dans le jeu politique donc nag parmi tous ces profils quel que soit alpha Macky dafay am benn difficulté parce que comme ci mën a amit doo mën a dajale yépp maintenant li gënoon ci moom sur le plan politique waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu bennoowee dajale seen yaakaar boole seen say mën a am dara mais bu ñu demee ci seen i calcul ñu wasaaroo tasaaroo loolu moom mooy nekk seen déclin donc fi mu toll nii problème boobu la Macky Sall am problème boobu la majorité présidentielle am parce que quelqu'un comme El Hadji Diouf moom dès le début chaque élection dina leen candidat la bu ko Macky tànnee ak bu ko tànnul dina taxaw tàllal ay loxoom léegi maire El Hadji Diouf la mu jot a am dina jaar ne le yeneen alliés yi nga xam ne jot nañ dem déjà LD yaa ngi doon dégg LD debout nga dégg xaw ma LD assis xaw ma donc finalement Macky a fragmenté beaucoup de partis il a affaibli beaucoup de ses alliés tey le parti socialiste qu'est-ce qui reste du parti socialiste même un patrimoine c'est-à-dire quel que soit alpha de manière politique parti socialiste waroon na am candidat ils ont commis cette erreur élection ba le passé Wilane bi mu génnee commencé wax ñu ne ko waxloo wuñ la kan moo fa nekk Aminata Mbengue Ndiaye je crois pas que moom yenn ambition yi bu dee AFP kan moo fa nekkoon Moustapha Niasse xale yi fa nekkoon bëggoon am ambition mu ne leen pousse leen tey moom mu toog amatul benn ambition politique donc finalement le fait de faire le vide autour de sa personne man damaa jàpp ni Macky jusqu'au dernier moment son calcul son plan c'était que moom mu présenté wu maintenant vu que il faut mu am rechange est-ce que en 7 mois Macky va réussir à avoir un homme qui va pouvoir porter ñoom leurs espoirs de conquête du pouvoir koo xamante ni il va être un homme consensuel. Sëñ Saliou pour tout à l'heure yaa ngi tooñ maître naan peut-être am programme wala programme sécurité bu mu wax doyu la sur quoi on peut se baser pour dire ça. non xam nga man dama ko suivre depuis ba mu annoncé sa candidature mais li ma dégg mu wax vraiment sur la sécurité pour man loolu vraiment ce n'est pas un programme sur la sécurité parce que quand un esprit de vengeance ou bien de vendetta pour man jàpp naan loolu sécurité un président qui dit à des forces de défense à des forces de l'ordre ku taal leen da fekk ne boobu kon on n'a pas un code pénal boo xam ne moom mooy réprimer actes yi nekk foofu moom ba ma ko suivre lu mu wax mu ne il va criminaliser les actes de vandalisme loolu donc ça veut dire que déjà il y a une disposition légale boo xam ne yaa ngi koy teg su fekkee da nga teg benn disposition légale yow en tant que président kay de la république li xew bàyyil say juge bàyyil say procureur ñoom ñu mettre en application li nga xam moom la code pénal bi wax mais bu fekkee da nga ne ku taal leen ku def lii def leen man jàpp naa ne kon foofu absence état de droit amatu fa te gis nga le meilleur la meilleure façon si wax na ko léegi je crois que dëkk soo bëggee mu am sécurité d'abord il faut nga instaurer l'état de droit j'ai été vraiment content bi nga développer un peu sur la justice parce que je me dis que justice juge lu ñu gën a mën a am indépendance ñu gën a mën a am état de droit mais lii kii wax lépp sur le principe de l'inamovibilité lu dëgg la parce que su fekkente ne le juge en tout cas le magistrat il est à la merci chaque fois du conseil supérieur de la magistrature nga xam ne et puis consultation à domicile yi di am comme tout légalement chaque fois parce que yooyu dañoo pour des nécessités de service ça signifie que ñooñu absence comment dire indépendance bi nga xam ne moom lañ doon xool ci ñoom finalement amatuñ ko donc ma jàpp ne tey bu fekkee da nga bëgg a teg un programme sur la sécurité la meilleure façon pour man mooy d'abord nga instaurer un état de droit parce que gis nga dëkk su fekkente ne ñi ngi respecter démocratie ñi ngi respecter yoon comme ça se doit en ce moment là li nga xam ne tey mooy am trouble Sénégal trouble yi fi am fii yëpp c'était évitable am na loo xam tey bu jaaroon rek dans ci état de droit rek trouble yi nga xam yëpp ñoo am Sénégal ba ay nit dee ci ce serait évitable et je me dis que encore bu fekkente ne da nga bëgg sa dëkk am benn stabilité la première bataille à emporter c'est d'abord la bataille de l'emploi parce que gis nga nit ñi suñu amee liggéey am seen indépendance financière
am une sécurité alimentaire je te dis que dinañ am sécurité c'est-à-dire pour les populations man ce que j'attendais encore de mettre mooy c'est-à-dire le programme de sécurité bi nga xam moom ngay teg en place pas pour réprimer des manifestants parce que loolu c'est minime par rapport à un programme de sécurité mais la sécurité c'est-à-dire c'est une notion globale loo xam ne ni dafay comment dirais c'est-à-dire ça concerne tout le Sénégal mais soo ko bëggee def ci dans un cadre restreint en ce moment là man damay jàpp ne yow li nga xamante ne moo la metti ci manifestation yi ba léegi moom nga bëgg a jël de or pour man un président ne raisonne pas comme ça am nga un dans ce pays là te lii nga xamante ne moo xew ci réew mi am na ay dispositions code pénal yoo xam ne ni daf koy réprimer 82 98 soo ko jëlee tey li ñuy wax c'est-à-dire actes yi fi am yëpp daf koy réprimer et puis pour man nga ne da ngay criminaliser aussi vraiment des actes de vandalisme kooku ça me pose problème parce que acte de vandalisme dafa bari ay catégories donc mënoo ne catégorie yëpp dañ leen di criminaliser am na ci ay catégories yoo xam sax boo demoon tey ay en France buñ la ci jàppee ay travaux d'intérêt général ci boppam moom ngay def donc man jàpp naa ne loolu aussi wax ko peut-être ñàkk xam la ou bien aussi njuumte la ci sa côté un programme c'est-à-dire il faut nga def une étude globale sur la sécurité de ce pays-là parce que lu am importance la mais sécurité du armée ay gendarmes ay policiers ay militaires déedéet c'est-à-dire il faut combattre la sécurité en amont te boo ko bëggee combattre en amont mooy li mu wax rek c'est-à-dire il faut d'abord cette sécurité alimentaire Kader en a parlé tout de suite si en a parlé la sécurité alimentaire soo ko amee nit ñi am une sécurité financière en ce moment-là nga respecter l'état de droit c'est-à-dire di nga am sécurité bi nga xam moom nga bëgg il faut aller dans les pays de l'Est pratiquement les gens n'ont même pas amuñu problème de sécurité parce que la démocratie marche là-bas l'état de droit marche là-bas les gens n'ont pas un problème de sécurité dëkk boo dem nga gis ne seen sécurité dafa sooxee c'est parce que finalement état de droit moo fa amul état de droit nag mooy ñoo xam ne nii bu ñuy traiter le dossier des justiciables dañuy xool ñi far ak man ak ñi farul ak man ñi far ak man lu leen neex ngeen def ñu farul ak man ku yëkkati sa loxo ma dóor la. loolu moom du état de droit te loolu tant que yaa ngi koy def aussi les gens ils trouveront toujours des moyens pour résister par rapport à ce système là donc il faut une justice équitable il faut aussi une sécurité alimentaire garantie à l'ensemble des citoyens mais aussi il faut trouver une bonne politique de l'emploi boo xamante ni à l'endroit de en tout cas plusieurs jeunes loolu mooy tax sa dëkk mën a am stabilité mais sans cela di nga armé ay nit ba tey di nga indi ay kii di nga ne ku dóor leen mais toujours les gens vont manifester et aussi vous allez mentir encore le peuple et je ne crois pas que yow en tant que président war nga mën a sax taxaw ne rey leen ma Samba rey leen ma Demba rey leen parce que dañoo tàlli alors que am na ay dispositions du code pénal yoo xam ne ni ça réprime l'ensemble de ces infractions. Alors on a parlé tout à l'heure